asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ma andi am njàngat ci li njiital Burkina def xëy na jàppalu ay imam yoo xam ne dafa jàpp ni xeetu daawa bi ñuy def arrangé wul population bi te l'islam diglewu dañ koo teg rek ci ndigalal ñu bëgg a yàq diine radicaliser ko ci seeni xalaati bopp seeni pensée ba tax na mu am ñu ca jàpp yamatu ca nag mu ne dina jàmmaarloog ñoom ba crise yi ñu jot a dund lépp te wàllu terrorisme def ko fa ak extrémisme ak yu ni mel dootu fa amati ba wax ni àgg na ci loolu nag ñi génnoon jàng gi laaj nañu benn genre recrutement benn genre recensement bu ñu def boo xam ne ambassade yi wax nañu ñi ëpp ñu fi jàng dañoo déclaré ni chariatul islam yi lañuy jàng ji wuñu médecine jànguñu wàllu génie civil jànguñu daal lu dul charia nee na ngir bëgg a ñëw fekk ñoo xam si dañ leen a baptiser dañ leen a ngénte ci l'islam jox leen ay tout ñuy pratiquer 5 piliers l'islam yëpp ñu ñëw di leen daawa ak naan leen nangam ak nangam nee na loolu ñooñu léegi jox na leen ultimatum na ñëpp ñibbisi wala ñëw ñàkk seeni nationalité. soo dégloo noonu wax ji tey ab jullit charia moom kàddu suñu borom la kenn war ko oyofal te gisuma itam xel mu ko gën a wóor ndax xelum bu doon suñu borom day am xel da nga naan xelum suñu borom la ak ab yonentam toyante bi mooy ki gën a yeewu ci nit ñi afqahul fuqaha waaw léegi nag kon jullit ñi itam dafa am lu nekkaale ci biir loo xam ne ñoom du caagi ne ku jug rek wax wàllu wahabisme wax wàllu salafis wax yu mel noonu rek day bàyyi l'islam ñuy xotti ay wetam fu ne chariatul islam yi moom réew mun ko jàngiwul dana jafe lool waa réew ma xam nu ñuy téye seen l'islam ndax fiq mooy kàddu gi ne sunu borom bàyyeel nga xam ne du noppi mukk saa su ne mu ngi wax yor juróomi atteem yoo xam ni da koy attee muy lu war lu ñu sib lu ñu sopp lu aram ak lu dagan moo tax sunu borom falawlaa nafara min kulli firqatin minhum taifatun yatafaqahu fi ddin wa li yunziru qawmahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahzarun waaye yaram ñu ngi siyaar kon shariatu mutahhara mënta ñàkk léegi nag mu des tuuma yi ñuy tuumaal l'islam ak lu tax ku bëgg a tuumaal l'islam ci génn kuréel li nga koy jaare te mooy ñi ñuy wax salafiya donte ci seen biir am na ci ñoo xam ne dañoo tuddee noonu seen bopp wala nit ñi tuddee leen ko waaye ña ngay dox doxinu saxaaba yi nag di leen roy te mboolem ñun war a roy rek saxaaba yi ci jiitu ndax ni yonent sallallahu alayhi wasallam bëggoon ab jullit mel ko ñoom saxaaba yi meloon nañ ko am na njot lu rafet itam nag ni jullit ñëpp leen di roy ci biir roy googu nag li ma dàqal ci palaat maa fe la kii ni man dama dàqal kii ni boo ma koy tegal nga tegal ma ko latéralement moo ba gënal kii ni moom orientalement la bëgg kii ni nangam kii ni man li moom naa ko def ci ataaya ñoon ñi ëppal na xorompol la doy na maanaam kenn ku ne sa gisin waaye gëm nañ ni lekk gi des ko war a lekk ngir jariñoo ko te mooy diine loola ra'yi wa ra'yul axar mooy sama gis ak gis-gisu keneen kooku wuute mënu cee ñàkk te sunu borom waxoon na ci alxuraan yi doomu aadama yi duñ deñ di du wuute wala zalika xalaqahum dafa mel ne looloo tax sax mu biddi leen léegi nag li ma ci jàngat mooy lu waral ku bëgg a dal l'islam rek doo jaaree ci benn tarixa doo jaaree ci kii waaye ngir nga tuumaal l'islam salafisme wala wahabisme ngay mën a jaare bi ci des tam lu tax fii Sénégal ku mel ne docteur Ahmad Lo nit ñi ni ko day aar daawatul wahabi day aar li ñuy tuddee ñi radicaliste yi lu tax yow saa bu nu joxoñee baaraam rek yow yaay génn tontu lu tax saa su ne yaay fël ci saa bu ab président wala ab ministre wala ab commandant wala yooyu saa su waxee ci xeetu daawa bu ñàkk teggin boobu yow yaay génn tontu te moo ne ay jamono sëñ Abdou Aziz Touré daf laa waxoon ni la
xale yi saaga ak di woote gu ñaaw ci internet bi waxal ak ñoom nga delloo ko kàddu ni ko xale yooyu bokkuñu ci yow mu ne la yàlla xam na ni seetaatal bu baax te bañ a yàkkamte mel na ni ci yow lañ bokk de ndax ñu ngi saaga ñëpp waaye ñoom buñ la saaga ñoom xaw ma loo tontuwaat waaye saa bu nu laalee xeetu woote bu ñàkk teggin boobu discours yi radical yooyu ak def nit ñëpp ay yéefa def sa bopp ab jullit saa buñ ko laalee ci àdduna bi yëpp yaay génn tontu ba Ibrahima mi njiital réew mi génn nga di tontu ba ni amul bilan ci wàllu mbay am ko ci infrastructure am ko ci wàllu santé am ko ci kii léegi bi mu échecgee da koo jiñ diine fekk déedéet jàppul waa réew ma yëpp ci wàllu diine nit ñaa ngay julli ci jumaa waaw te loolu am na ñu wax ni déedéet am na résultat ci wàllu mbay am na ko ci wàllu jàng am na ko ci wàllu fexe ba waa réew mi jariñoo seen bopp am na ñu wax loolu li rafetul rek te nuru lu ñaaw moom mooy taxaw ci kaw minbar di aarlum la wóor ni loolu sa gis-gisu bopp képp la waaye du gis di ci waxee ci turu lislaam te loolu ndax minbar ku fa xas ba taxaw rek kàddu islaam la yor te xam nañ ni xeetu daawa bi dafa salte jékkul jaaduwul Muhammad ibn Abdul Wahab moomul diine ji maanaam ba ni mu ko gisee rek la nit ñi war a jaara ba loolu àgg na ci ban ko joxee karawaas dafa am ñu mu firig ndax ni leen da ngeen a wuuteeg man loolu ñuy prôné boobu gis-gisam di ko prôné ba di agsi ci mboolem dëkki lislaam yi ña fa nekk ñun dañ leen a war a def daawa mooy bàyyi ñi nga xam ni yushrikuuna billah dañuy bokkaaleeg sunu borom moo xam nag dañ koo def jaajëf dañ koo def ci pas-pas wala dañ koo def ci wax wala jëf ngeen bàyyi leen fi bàyyi nasaraan si bàyyi yahud yi bàyyi ñëpp ibbi ci islam xaraafal goo xam ne daa tax sax léegi ñëppay am doole léegi ku song islam am doole ba même ab noonu sax bu bëgg a kii l'islam ci yéen lay jaare affaiblir islam ci seen xeetu daawa bu ñàkk tegin bi ngeen lànk ni du ngeen ko bàyyi entretenir ci ay xale ñu taxaw di saaga ay mag di saaga ay seen moromi jullit suñ amee naqar ñuy sigiréwu di jibilewu ci naqar googu suñ amee bànneex wala ñu nekk ci seenu jaamu di def xurab ñu leen di ŋàññi di leen saaga ba pare ku leen wax rek nga fël te ku nuy jiiñ loola nee na bul soccoo yeelu li ku ñuy jiiñ loola bul soccoo yeelu li lu tax ku wax ci wàllu wahabisme rek yaay génn lox ku war ci wàllu salafiyatul muasara lu tax ku ci wax rek yaay fël bi maanaam yaay génn loolu kii man la li gënoon daal mooy seen mbir ngi tàmbale di soof waa àddina itam ñu ngi ci tàmbalee sàkk pexe ndax mënta wëy yaakaar naa sax Arabie Saoudite googu nga xam ne ñoo doon jéem a manœuvrer ngir xalaatu politique Abdul Wahab boobu dox tàmbali nañ cee tàyyi te nag daanaka ku ci jógee maanaam dootoo xamati sax ba xam daanaka daal yéen a ngi xaw a lambal lislaam daal ndax islaam joo xam ne day tijji sa day tijjil buntu may la ngay wax ci nit lu la neex koo wuuteel gis-gis ba àgg ci Muhammad ibn Abdul Wahab am na ñoo xam ne nee nañu moo faat seeni bakkan te loolu du fi jeex ñenn ñi moo leen duma ñenn ñi mu takfiir leen ñi si des mu génne leen Abdul Hijaaz génne leen Makka te la tax mooy daa wuuteeg ñoom gis-gis nanguwul ko taxaw ci bàmmeel di ñaan nanguwul nangam loolu waa sëñ bi ma nanguwul ko màggale nanguwul ko gàmmu nanguwul kii te lu mu bëgg a def moom da koy def lu tax nag yow docteur Ahmad Lo baaxi mbokk ak baaxi mbokk lu waral maanaam saa bu nu joxoñee xeetu daawa bii nga xam ne dafa lëjal àddina bi yëpp nit ñi di leen jiiñu ñoo fi indi wàllu terrorisme ñoo fi indi jafe-jafe yi ak guerre yi ak yooyu ak ñii di songwa lu tax saa bu nu laalee boobu xeetu politique rek boobu xeetu daawa rek yow nga jóg fëll ka ko wax nga waas ko sabañ ko dëbb ko ay poussé nga sotti ko asi loolu laa bëggoon a xam lu tax loolu kii waa dëgg la maa ngi ñaan nag li ma wax lépp jël ci leen rek mooy question boobu rek
nga tontu ko yi ci des bu la neexee nga bàyyi ko